kaddu yi nag bi ci jiitu mooy sant yàlla bii nu yàlla mayee wér ak man tal ba ñu mën a jooxe ndigal li nga xam ne ci la ñu bàyyi ko démb muy matuk weeru koor yàlla bu mu nekk suñu mutu koor lañ ca jot a def lépp mu néew mu bari yàlla na ko yàlla nangu te dencoon na ko fu yàq bu yegg sëriñ baa ngi nuy ndokkeel di ñu dénk nag ay kàddu di ñu xamal ne bu yàggutoo ñu ngi doon séentu weeru koor mi ngi nii duñu tàgg la muy tegtale nag mooy lu nuyoo rek tàggoon lépp loo seen bopp ba léegi tey cat la romb la su dee loo xam ne mën nga caa yóbbante na nga gaaw ndax du nekk la muy tegtale it ba tey mooy wane ne am na weer wu mat sëkk woo xam ni yées na ci suñu dund bis ni ki tey nañu fexe ba gan googu fi ñëwoon di weeru koor gan moom mënees na ko tere lu nekk ba mu des dem nettali lam fa fekk buy nettali yàlla nañu nettali lépp di lu yiw yonent bi nag sallallahu alayhi wa sallam moo daan ñaan bu weeru koor di dem naan allahumma la tajalhu axira al aam iyaa fa in jaaltahu fajalni marxuman wala tajal wala maxruma mooy yàlla bu mu doon suñu mujj koor ñi nga xam ne yàlla dogal na li muy dogal ci ñoom ba noppi yërëm te ñun ñi fi desandi yàlla bu mu ñu xañ yoolu weeru koor mi kàddu ñaareel gi dénkaane Cheikh Mahamadul Fadal la woon daana wax ci làmmiñu boppam ba mu yàgg waxukaay ñëw mu di ko ca waxlu muy ñett muy ñu maase ci tuub di sàkk sarax tey balonte xaq tuub nag su weeru koor jàllee nga xam ne lay dem na kenn ku ne xam na boppam na futtikuwaat ca ñama ko war a wax xam ne ndigalu suñu borom moo fa nekkoon waaye ndigalu suñu borom day wéy ni weeru koor yu wéyee kon boog tuub suñu borom moo ko santaane ci alquran tuubu ilallahi tawbatan nasuha wa tuubu ilallahi jamian ayuha almuminuuna laallakum tuflixuun mooy nit ki xoolaat gannaawam la ko ca wóor ne mënoon naa gën a jag mu fas yéene rëcc ko te du ca tegaat tànkam moom yàlla na ko yàlla jàppandalal bu kenn def loo xam ne nag ci ay rëcc-rëcc moo xam mu jublu ko ca wala jubluwu ko ca ba defee ne yàlla du ko jéggal ahakay ku tuub yàlla jéggal ko qul yaa ibaadiya alladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna allaha dunuba jamian innahu huwa alghafuru rahim sakk sarax suñu borom mi ngi ñuy wax ci alquran ne ku jot ci bataaxalu yonent bi ne yàllaa ko yónni na ko gëm te di dimbale ku mu war a dimbali ndax lii ñu dimbale ñi ñu war a dimbale kat suñu leen ci dimbale wutit ëllëg si bi dañ koy saam seddale ko suñu gannaaw aminu billahi wa rasulihi wa anfiqu mimma jaalakum mustaxlafina fii falladina amanu minkum wa anfaqu lahum ajrun kabir dellu wax ne yéen ñi nga xam ne gëm ngeen yàlla gëm gu wér dee leen dimbale ñi ngeen war a dimbale ci seen teyu bakkan balaa bëy di wéy mbuus yaa ayuha alladina amanu anfiqu min tayibati ma kasabtum wa mimma axrajna lakum min al ard anfiqu mimma razaqnakum min qabli an yatiya yawmun la bayun fihi wala xullatun wala shafaa kon boog sàkk sarax yaatu na dem na ba ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na dem na ba ci lii nit kiy joxe sax waa këram di ko dunde mën na caa am yoolub joxe yoolub saraxe ba ca dolliku te moom lay jeexale mooy balonte xaq suñu borom nee na ku bëgg ñu di ko baal nay bale wal yaafu wal yasfaxu alaa tuxibuuna an yaxfira allahu lakum fa man afa wa aslaha fa ajruhu ala allah kon boog kenn ku ci nekk na xool moroomam bu fekkee jege na ko ne ko jàpp loxo te mu dëggu ci moom mu ne ko baal ma bu fekkee xam na ko ak bu ko xamut lépp ndax mën naa juum wax ci ab deram loo xam ne koo ko yëgu ko te yàlla dara du rëcc ci moom yàlla noonu yàlla boole jéggal sëriñ bi nag nee na fi mu koy tëjee mooy mi ngi ñaanal sëriñ Touba Cheikh Mamadou Mountakha suñu borom may ko ak wér te yàggal ko fi te àggaleel ko naalam yépp
te saa bu geesoo nag gis ñu ci ginnaawam. sëriñ bi nee na mi ngi ñaan ñu ñaanal ko sëriñ Abou Baraka moom Cheikh Mahmoudul Fadal mi nga xam ne ci ay kàddoom lay waxe moom it suñu borom bàyyi ko fi ba àggaleel ko ay naalam te ñun ñëpp ñu topp ci ginnaawam. di ñaan mbooloo mi yëpp itam ñu ñaanal suñu Abdou Fatah mii nga xam ne moo fi toog suñu borom yàggal ko fi ba mu yàgg fee nekkal sëriñ bi moom mbooleem mbokkam yi nga xam ne ñoom la fi dandal. di ñaanal jullit yëpp ci réew mi ak bitim réew suñu borom dolli jàmm ji te def naataange ci réew mi te nawet bi nga xam ne moom la ñuy jubit sëriñ bi nee na mi ngi ñaan suñu borom tabaraka wa taala mu doon nawet bu teel bu barkeel te ñu muurloo ko ak mbooleem liggéey bu nit mën a def gannaaw bu jige ci julli gi suñu borom defal ko ca barke ak yaatal ba kum ca bëgg a dimbali mu mën la ca dimbali. di ñaan jàmm ci réew mi bu baax a baax a baax a baax am na fi waaye ne ko yàlla gën a dolli di ko ñaan itam fépp fu ab jullit nekk ak fépp fu doomu aadama nekk. di fàttaliku ci ñaan itam bu baax a baax suñu bokk yi nga xam ne dañu fee bokkoon ak ñoom nekk daaw te seen yaafus yóbbuwu leen sëriñ bi nee na ñëpp ñaan kenn ku nekk xam-xam ak pa xamut suñu borom dool yërmande ci ñoom ndax kat am na ci ñooñ fii la ñu bokkoon ak ñun nekk daaw wala feneen fekke bisub tey te fekke wuñ ko ren ñun ñii fi des nag du suñu njàmbaar du suñu ñawte mbaax suñu borom la yàlla nañu ko fekke déwén te mu ànd ak tal ak sago te suñu kilifa it suñu borom bàyyi leen fi ndax ñu yomba àndal lañ yàlla leen yàlla yàggal ci njaboot gi ci kanam njaboot gi te yàggal njaboot gi ci seen gannaaw kàddu yooyu la sëñ boo xam ne jotali ko asalaamaaleykum wa rahmatullah kullu aam wa antum bi xayr. آمين آمين اللهم آمين اللهم آمين آمين